gannaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuma woote conférence de presse heure bi parce que ñëpp xam nañ ne dama tukki woon maa ngi woon Canada di soog a ñibbisi ma nekk Canada gis ñu bokk Pastef di def ay menaces ba boole ma si menaces yi joxe sama kër joxe adresse bi man dama jàpp ne ku ma yeb danga ma fekk may nelaw dëgg la man duma nit kuy daw duma nit kuy nëbatu duma nit kuy làkkatu fa ma dëkk askanu Sénégal xam nañ ko sama siège ñëpp xam nañ ko fa laa nekk sama kër gi ma dëkk askanu lëmb xam nañ ko parce que duma leader buy làkkatu comme dañu ñeme am fit man duma ko ñuy xoqatal bokk ba suñuy jéem a essayer di jéem a taal këram képp ku ko def sooy ñëw sama kër na nga gàddu sa cercueil nga indaale ko man duma nit kiy xàqatu kenn la ñu gëm moo soppi doxalinu Sénégal bëgg askanu Sénégal di liggéeyal askanu Sénégal muy le président Macky Sall. sama loyauté sama engagement sama fidélité tey laa ko gën a dëggal auprès du président de la République Macky Sall na Ousmane Sonko xam ne la wanoon ak ñu mu àndal waneet Kolda ñamal nañ ko noonu lay demee te amaana sax est-ce que dina dugg Dakar maa ngi lancé bépp ndaw bu nekk mouvance présidentielle bépp ndaw Sénégal bu gis fii président Macky Sall jëlee Sénégal ba indi ko fa tey nañu taxaw jàmmarloo ak moom lii du mbirum force de défense et de sécurité du mbirum police di mbirum gendarmerie mbirum parti politique la ay ndaw lañu comme moom ñu bokk ak moom génération nañ ko defante ak moom joxe naa moo doolu fu mu génn tasantal ak moom defantale ak moom mbir mi nekkatul mbirum parce que nag Sénégal gii Sénégalum Senghor Sénégalum Abdoulaye Wade Sénégalum Abdou Diouf Sénégalum président Macky Sall mi nga xam ne moo xotti xarmalu kanamu Sénégal ba askan bi yëpp tey toog ba monde entier bi ku si nekk tey di ñaan yàlla président Macky Sall nekk sa président de la République duñu toog ay woyu yi nga xamante ne dañ leen tuumal si ay viol ñii ñu rey ay nit taxaw tey bugg a salfaañoo démocratie sénégalaise tey ku ko seetaan nafeq nga ku croiser le bras tu seras acteur et complice et nous ne l'accepterons pas na xam ne nag maa fi neewul woon waaye ñibbisi naa danaa organiser ndaw ñi et je prendrai toutes mes responsabilités et nous ferons face à Ousmane Sonko il verra que Sénégal liñ si doobee danañ ko gar moo doon bi nag jox naa ko bépp ndaw bu nekk mouvance présidentielle jox naa ko bépp ndaw bi nga xamante ne nangu nañu jéego fi ko président Macky Sall génn jóg leen ñu taxaw ni ko daa def dàq ñu ko waa Tamba dàq ñu ko Kaffrine dàq ñu ko Thiès dàq ñu ko Mbour dàq ñu ko Fatick dàq ñu ko fenn moo doon bi ngeen doon xaar jox naa leen ko nañ leen jàkkaarloog moom parce que nag lu ëpp tuuru Ousmane Sonko mënut a jël doomam bi may ñibbisi le 23 laa jógee Canada di ñibbisi aéroport j'ai croisé son fils muy jël vol Top Air Portugal di tukki mu ngi rawale ay njabootam lakk ay njabootam bëgg a jël ay doomu jàmbur yi pour rey leen li xew Kolda gis ngeen ko démb ay ndaw la jël armé leen ñu sol tenue gendarmerie yore ñu fekk si ñoom ay armes ñooñu ñoo nekk di assassiner les gens bu ñu ëlbati ko jiñ ko les forces de défense et de sécurité li xew Mbour vous l'avez vu hier ay garde corps am la ñu arrêté ay armes la ñu fekk foofu ak ay tonnes yi nga xamante ne police ak gendarmerie ñoo ko moom li xew Kolda gis ngeen ko même chose moo répété waat loolu dafay dal parce que Sénégal gii du Sénégal ñu si bayul bay ñu si bëgguñu ko si mbir mi nag du mbiru police du mbiru gendarmerie affaire góor la nous avons notre candidat te par force Macky Sall mooy nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar bu ko defulee je l'avais dit il sera poursuivi pour haute trahison parce que sa candidature est une demande sociale ñun ñoo ko soxla askanu lëmb ñoo ko soxla mais du ay violeur du ay sàcc du ay assassin ay ñi nga xam ne dañuy def des usurpations de fonction di faat doomu jàmbur yi pour jiñ ko nguuru Sénégal loolu dafay arrêté Ousmane nag dana xam ne ay ndaw président am na ay ndaw yu mat ndaw te danañ jàkkaarloo ak moom xam na ne luñ koy jiñ moo ko def parce que ñun ak moom ñoo nekkoon ci opposition bi la ñu doon def di ko wax
fii la ñu fekk wax naa ko te il ne va jamais me démentir bis bu ma démentir ma génnee leneen lu gën a garaaw loolu te moom xam na li ma koy wax il le sait très bien buy tontu ñenn ñi lay tontu mais du ma tontu mukk et je lui lance un défi doomam yi mu ngi leen di rawale man maa tas ak ñoom aéroport ñu tukki au moment mu ngi naan xale yi doomu jàmbur yi génn leen il est pire qu'un lâche c'est un voyou un criminel un être nuisible à la population sénégalaise il est temps laa lay wax qu'on mette fin à ça moo door bi nag joxe naa ko bu génnee génn leen président am na ay ndawam nañ jàkkaar ak moom mu xeex ñii ŋarale nag sama yoon newul si ñoom ñoo xam ñii ŋarale ñoo xam ku may mere yaa xam yenn presse yenn ñu yore site yi di attaqué président Macky Sall ay directeur général ak ay ministre ñoo jël ay marché jox leen ñuy tirer sur notre régime ce qui est lâche et malhonnête man la may wax dama koy dëggal te awma dara lu ma si ragal parce que dundaluñ ma yoruñu ma soit ils sont avec le président ils se déterminent s'ils sont pas avec le président nañu gore jël affaire yi jox ko ndaw ñi nga xamante ne guddeeg bëccëg dañ fi nekk di xeexal président de la République moo doore bi nag joxe naa ko jàkkaarloo na nag Sonko parce que jot na il est temps